salaamaaleykum Alpha. waaleykum salaam sama gars yi. na nga def ça va. maa ngi nii rek. waaye ci loolu maa ngi nii booy. waaye yaa ngi ci jàmm. ça va maa ngi si jàmm alhamdulilah. alhamdulilah. baarikàlla. baarikàlla. ça va bien. waaye naas ndaka dëkk bi. yaa ngi ne leer ngeen de. waaye gis nga rek yaa ngi nii rek baay. sinon ça va. ça va naas. alhamdulilah. am nga molon ah. waaw am naa lépp kay mu bàyyi. waaw baax na sama waa ji kii tey quoi. mais Alpha affaire ni ko ordonné nice na trop. ñoo waxoon lan la sama gars yi. parce que affaire yi moom nii la parce que instant feebar bi nekk dëkk bi. waaw ñu ñëw fekk taal bi service nii. non bàyyi bon kontaan nañ trop ah. waaw waaw vraiment. lépp jàmm bàyyi. dama la woon 2 kilos molon. waaw. ñaar kilo banana. dama la woon 2 kilos banana ak 2 kilos kii rek molon rek ak pomme. macha allah. orange ah. macha allah. répétition yi métti na booy. métti na loolu ak jamono bi fi mu toll nii. kon ñu jàpp rek. bilaay mais yàlla baax na. waaw ñu jàpp rek daal tamit. mooy loolu quoi bilaay. ak dëkk bu dëgër bi tamit Samba. ah mais tey boobu mu ñu amoon lu yóbbu kër gi dina baax trop mais yàlla baax na daal yàlla baax na. nañ gëm nañ dem rek waaw yàlla baax na. mais ma daal. waaw. mais gars yaa ngi ne. Basirou ah waxal ci bas waay borom petit mbaaw ndeysaan ndeysaan. fariole walo gina gudan jël ndeysaan loolu neex na baax. ñi nawe doomi garmi yaa ngi ci yow sa yaay buy jurul ba doolay déggal chéri ay kii mooy chéri nasirange mbokk yaayu Bamba déggal doomu yaayu Basiru ndeysaan musicien du jaamoo géwël waxi nopp aw ma lu ñuy joow waaye yàlla may na ma nit ñe musicien du jaamoo géwël waxi nopp aw ma lu ñuy joow yàlla may na ma waaw nit ñe ndeysaan kii xam nga ni dafa gën barki yonent bi kii lu ma waxul ci moom rek man baa doola la chéri Nasira ngi noonu xam lu baax mën lu baax te di ko def nit ñëpp nag di ko joobe yow yàlla sa jàmm yàgg waay ndeysaan am leen jàmm rek sama gaay cey maa la wax loolu Alpha. Alpha. Inshallah. jaajëf ok jaajëf merci baax na yaram. yow de ngay laaj dafa leer sax. naka leer. alhamdulilah leer nañ macha allah sa naqar di la ci dudd ba jeex tàkk. xoola góor gu ndaw gii di la wan gannaaw léegi góor gii. ah góor gii dañ léegi mu yéeg ci réewi nasaraan yi. ah góor gu ndaw nga ciy toog donkaasi gi yaa ngi xel ñaar nag dina am wala du am waaye dana am de. génneel lem bi nga jox ko jigéen waa xaalis bu bari bi nga tegoon nag benn place xanaa góor gu ndaw gi tax nga teg ko gis nga yoon wi jàpp yoon wu leer nañ. waaye góor gi moom ñaar lañu dama am kuy clavier am kuy woy. kii yor micro la. borom micro waaw waaw mu ngi nii. waaw moom dana fa am jom. gis nga ni fu ma ko kiiwee daal mu génn. mi ngi nii. amiin yàlla bi. dafa mel ne na danga koo dugal ci sa xol bi. sama xarit la. ah mi ngi nii kay. sama xarit la. léegi sa naqar dëddu la nag mi ngi dem ci réewi nasaraan sa bopp di ci yëkkati ko ca kaw. amiin yàlla bi. macha allah. donc asi jotaayu teraanga góor gi bés bu demee. dina la dugal ci kër. te du yàgg dara te maa la wax lii gis nga xaalis bu bari bi lii lépp. kër gi nga kon dama koy lée. lii yëpp yaay borom
amiin yaa rabbi yàlla nañ ko bokk jullit yëpp. am na jigéen ju ndaw nag bi ñuul ju nekk ci sa biir kër. waaye kooku yooyu bëgg nga ko def nga ko ci sa biir xol. waaw man nag sama doom moom samay xarit la. jigéen ju ndaw la ju ñuul gis nga jigéen ji xoolal sëy baa ngi ni taxaw. xawma jigéen ci sëñ bi dana def. mënuma la wax ni ma def lii ngay def l'islam bëgg ko yàlla sëb na ko Seydina Muhammad sëb na ko te lii bu dul weeru koor sax waruñu koo def rawatina mu nekk ci weeru koor parce que doole ngay taalibe Cheikh bu boo dee taalibe Cheikh sa taalibe Cheikh des na yow naafeq nga lii fexeel ba nag bu mu fi amati sama kër ginnaaw tey loolu rek la am lu ma lay wax. waaye yow Ndiaye yow yaay kan yow yaay kan. man ngay laaj. waaw ba fekk ma nag ma am sama gan nga osé nag. man maay buur géwél. man mii nag maay maman Janté jënd sama kër nag def ci titre foncier. dëgg la. te yow nga génn kër gi moo gën a yomb sama xarit bi génn kër gi. kon dina am ndaxte dinaa génn wala mu génn. yaay génn ndax yaa sëy si woon. kon wax yooyu xalaatuma woon ne di nga ko wax. maa ko wax tey. ci sa kanamu xarit bii. duma ma sa nangu nga may toroxal ci sama titre foncier. mais ma toroxaluma la nit ñi laa dégg. nuy wax naan kii naafeq la rambaaj la. waaye man waxuma ko. du loolu de xam nga looy tiit gis nga ko aj bëggul ko seenu ca kaw sa ndoxaan ngay bañ mu feeñ fii. gisuma fi ndoxaan nag. moo tax ngay freiné sama xarit bi. gisuma fi ndoxaan de. yow di nga xam ne sa ñaareel bàmmeel la. segam sax dinaa ci tëdd. bu fekkee daan naar nekk ñaareel. eggalil yow. Adja defal ndànk. mais ñu dañuy yeggali suñu waxtaan. Adja yow xam nga ni ñaareel bu ma ko naaree tàkk. nan dem ca néeg ba. bàyyi ba beneen yoon. nan dem ca néeg ba fii maa fi moom. eggaleel non lii xam nga bu fekkente ne dangaa woor sax te jullee ko la araam mais bu fekkente ne julli nga ba pare kooku dara nekku ci. julli naa ba pare. kon dara nekku ci. julli nga ba pare. kon kay garaawul looloo taxoon may wax. te kii. man waxuma ne naafeq la de. waa koñ bi noonu naafeq la fumiste la. waaye waa koñ bee ko xam man waxuma. jërëjëf Ndiaye kon naa leen dama leen a bàyyi ngeen tayal eggale. ba indi na la sànq ñoom bi ma la jox. pour suba nga sama kontaan naa jërëjëf. eggal ci biir eggale. jërëjëf kon ba ci kanam. ok soxna si. waaw. waaw kon ba ci kanam xam naa dinaa lay fekkaat bi yow nga seetal ma sax. maa moo gën de. ci koor gi. ah waaw ci koor gi. li nga doon taalibe Seex de ma ci jaaxal. waaw. tani ji wasaana. cëm géema si rek ñaay ngi bala maa ay jooy mën a jàpp rek ñu naan fukki penc yéen ñaari seen maama ko moom yow mi yare borom man mii may borom man gay sa mbaay doote ma ca gaañ bi ale anta jama tey jéem ma ca bëcc laay dara cëm may borom bokkuma ko kenn waa déggal loolu par maa ngi nii bàcc ma sàmba ñoo ngi nii nag aka pare kër jaar ak Cheikh King Sarr borom King production fa lañ jógee maa wax lu mel ni joxuñu dërëm ñaari dërëm ak fii weeru koor gi toll joxuñu dërëm yow mii lañ ci yaakaar te ku ne xam na ni bàcc yaakaar muy yóbbu nit ki màkka te sax yaakaar daa foofu bàcc ndax naa la xamal benn affaire dëkk boo dem gis fa imaam ak jàkka ñun te yow mii yaay suñu ilimaan yaay suñu élimaan ah loolu foor na sàmba xam nga luy wax ji luy wax ji Matar noonu branché instrument bi rek waxtaan mu ñu junni yu bari bi dem suñu yoon Matar branché ma clavier bi wax ñaari yoon ak weeru koor gi sax ngeen di def waaye dañ ambiance rek lii da la ñuy def ku baax boo koy waxal lu baax faaw muy gaaw yow même ma ñëw rek tey fi wàcc
lu tax nga jongoma Rama lu tax nga jongoma yow lu tax nga jongoma déggal chéri si sa jongoma yow Rama danga jongoma ki nga bëgg ma bëgg la bëgg ne gën a fii ci biir xol bi fii laa ko dugal lu tax nga jongoma yow Rama lu tax jongoma yow Rama danga jongoma nga bëgg ma bëgg la bëgg ne gën a fii ci biir xol bi fii laa ko dugal la ilaha illallah ni ko Rama gari gari yow ambiance kay ambiance ñëwal ambiance kay kay yow kay ci dama ñëwal yow dikkal Chéri Cissé yow si ay waay kay yow kay Chéri Cissé kay waaye mais Samba. Zane neex na trop waaye ñan ko xaalis mu mën a junni bari ñibbi. kii xam nga ne daf ñuy teral la Rama. zone boobu baaxee mu gaaw. maa la wax loolu ma taal ngeen ni kër jaara ngeen jóge ak Cheikh King Sarr fa lañ jugee joxu leen dara. joxuñu ñaari dërëm kañ moo ngi nii. joxuñu dërëm xaaral ma ñëw taral leen. déggal loolu yow ku la xool xam ne sa poche bi ay mboot néew ñu si de. man damaa xamoon ni dina ñëw mu may la ba nga daaw. seetaan ko. su ko lañ ko def. cey cëm. verre bu donné. jënd leen ci tàndaram. zone ko benn ñëwagul na téel moo ngi ñëw. ma téyeegul tii ba il avec S. barke yoon tiit. jënd leen ci tàndaram. baax ko pareegul. Chéri Cissé waay ku ne xam na ni yow kii bi nekkee par de doo dugal dina baax. da ngeen ko xee da ngeen ko xee. mu ko ci àdduna fi mu suñu toll. koo xeeb ce waaw te loolu rek yàlla waxul kenn dara. waaw. dugal ñu dem Samba. waaw kon xam naa ñi ngi jug dem yow rocc waale toj nga fi de. seen kii boobu yóbbaale ko. waaw. wala jëf waay waa Samba kii Rama. xam naa ñu def noonu ba beneen yoon rek incha allah. yàlla na yàlla teg ci yoon. CFA yi bari na euro yi bari na. jërëjëf waay ñu dem Samba. waaye dégg nga gis nga li ma leen def ñeenti téeméer laa leen def nii de dootuñu ko defate bu ëllëgee dootuñu def lii mukk weeru koor gi ñu yor seen clavier bi xale yi tuuti joxuñu magum jëmm mu toog ci këram joxuñu ko suukaru koor joxuñu ko dara ñëw yor seen clavier bi naan dañuy wayaat gis nga ni ma leen def moo tax gis naa la faale wu leen man yow yaa may